Bismillahirrahmanirrahim. Groupe xam say farata lu war la tey mooy sunu jataayu juróom benn fukkeel ak juróom ñett mooy leçon wala bindu 68 incha allah. Ginnaaw bi leen yoo ñu fas ci yéene leeral lan mooy koor ak li ci aju incha allah. ñu fas ko yéene def nag juróom benni tomb fas ko yéene leeral ci kàttanu yàlla. xam ngeen ni ñi ngi woon ci wàllu ngëm waaye liñ li war a leeral tey ni mu jëm ci wàllu koor dafa war ci képp ku nekk ab julit nekk mu kàllaf war a woor mu xam ko bala muy tàbbi ci jàmmu yàlla gi nekk koor incha allah, ndax lu mënta ñàkk la. nit ki lépp lu muy def ci lislaam ci diine ak lu mën a doon bala mu caa tàbbi war naa xam àtte ya ci aju te mënu koo ñàkk bañ a xam. moo tax Sëriñ Tuubaa mu baax mi doon wax naan sunu boroom araamal na ci bépp mu kàllaf mu def jenn jëf te xamul àtte ba ci sax lu ajuwul ci wàllu diine sax muy ay julleeki woor ak yi ci aju lépp lu muy def sax war naa xam lu ci lislaam àtte. moo tax mu ne woon képp ku réere ay farataam ak ay sunnaam kooku moom alag na boppam, kooku tooñ na boppam. kon xam li ngay def bala nga koo def lu mënta ñàkk la ci kenn ku nekk. moo tax ñu anticiper wala moo tax ñu dugal jataay bi incha allah balaa koor gee ñëw ngir képp ku ko topp dana xam li nga xam ni mënta ñàkk ci moom ci wàllu koor ci kàttanu yàlla incha allah. ci jataay bi mbokki xam say farata tey la samedi ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru baraxlu ci atum jullit mu nekk 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yamook 9 mars 2024. ñi fas yéene leeral nag ci wàllu koor juróom benn tomb yi. bi ci njëkk mooy lan mooy àtteb koor. ñaareelu tomb bi koor ci kan la nekk farata. ñetteelu tomb bi kañ lan wara woor. ñeenteelu tomb bi faratay koor. juróomeelu tomb bi sunnay koor. juróom benneel bi ñu tënk ci mbir yoo xam ni ay mbokk yàgg nañ koy laaj ci mu aju ci wàllu koor ten war koo xam. lii leen fas yéenee leeral ci jotaayu tay bi lu ci xaj bu fekkee dana nar naa gudd ba xaw a jéggi day ñu note ko ba suba incha allah door ko àggale. yow mbokk mu tedd mi bu la laajee lan mooy àtteb koor. àtte nag suñ ko xam mooy ndax farata la wala sunna la wala luñ sopp la wala dafa nekk lu dagan rek kum neex def kum neex bàyyi. su la laajee laaj boobu ci wàllu koor waxal ni koor farata la. lan moo tax mu nekk farata. yàlla moo ko digle ci alquranul karim. fan la ko yàlla wax. yaa ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba ala lasi min qablikum laalakum tattaquun. lu yàlla wax foofu. yéen way gëm yi farataal naa ci yéen koor comme na ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu ndax lee ngeen jële ci ak ragal yàlla. kon yàllaa ko digle farata la. moom sax moo nekk ñetteelu ponk lislaam bi ginnaaw baati seede yi tax nit ki nekk ab jullit. julli mooy ñaareelu ponk ci lislaam, ñetteelu ponk bi mooy koor. kon farata la ci jullit bi. yow mbokk mu tedd mi bu la laajee koor ci kan la nekk farata moo nekk su ñaareelu laaj. waxal ni mi ngi nekk farata ci képp ku nekk ab jullit di mu kàllaf ànd ak xelam te feebar bu ko tee mën a woor te nekkul ci tukki bum sañ a doge te màggatul ba mënta woor te bu dee jigéen mu dolli cal bum toll ci fan ya nga xam ni dañ koo tere woor te mooy ku toll ci mbërëg wala ku teel ci wasin ak la ci aju. kon kii moom la koor nekk ci moom farata. yow mbokku jullit mu tedd mi bu la laajee kañ lan war a woor kañ lay war. laaj bi sax mel na ni dana andi ay jiixi jaaxa ci xelu ñenn ñi nga xam ni seen xam-xam àggu ca ba tax ñi indi ay coow wala ay werante yoo xam ni jëru ko. lu tax ñuy laaj naan jullit ñi lu tax duñ woorandoo.
nga dégg ñenn ñi laaj naan lu tax réew mi duñ woorandoo nga dégg ñenn ñi naan lu tax tariixa bi ak tariixa bi wala kuréel bi ak kuréel bi duñ woorandoo waa mbokk mi xam nga kañ lan war a woor ni ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam déglul waxe yonent bi nee na wóor leen bu ngeen ko gisee bu ngeen gisee weer wi wori leen bu ngeen ko gisee bu fekkee am na lu dox seen diggante ak moom ba gisu leen ko na ngeen matal lim bi fanweeri fan allahu akbar nan la ko waxe suumu li ruxyatihi wa aftiru li ruxyatihi fa in gumma alaykum fa atimul iddata thalaasina mbokk yi jenn wax moo gën a leer wax ji ndax ay lënt wala jiixi jaax war na caa toppaat déedéet kon ndax lislaam dafa digle ñu woorandoo ndax yàlla dafa digle ñu woorandoo ndax yonent bi dafa digle ñu woorandoo déedéet lim digle mooy ku ko gis wala ña ko gis nan woor ku gisul kenn sant la koor kon diglewul ñu woorandoo lan moo tax koor gi jaamu yàlla yii ci weer bi la ko yàlla aj moo tax yonent bi sala wax ne bu ngeen ko gisee wóor leen bu ngeen ko gisul bu ngeen ko gisee wori leen bu fekkee gisu leen ko mottali leen ba mat fanweeri fan weer mënta romb fanweeri fan kon naka leen war a sukkandikoo ci gis gi nag boroom xam-xam yi leeral ñu ko mooy ñaari nit yu maandu buñ gisee weer wi wax ko war nañoo woor bu dee woor la war nañoo wari bu dee kori la wala mu nekk mbooloo moo xam ni mënuñoo maasa ci wax lu dul dëgg mbooloo moo xam ne taxaw na ni gis nañ ko te mbooloo moom mënuñoo maase ci wax lu dul dëgg kon war nañoo woor waaye ndax réew mépp war a woorandoo wala ndax jullit yépp a war a woorandoo déedéet jamonoy Seydina Omar mooy kan moo nekkoon ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar mooy kan mooy kan nga xam ni ak ragal yàllaam akuk dëggoom àggoon na ca mbedd moom jaar seytaane génn mbedd mooma Seydina Omar moom jamonoom lii amoon na ñu ñëw ni ko weer wi dañ koo gisul ca Xijaas am réew la ab dëkk la te gis nañ ko ca Yaman xam nañ ko ab dëkk la am réew la bi nekku gis ñu ko ca Xijaas waaye gis nañ ko ca Yaman dañu déedéet bokkuñu ab gox maanaam réew mi di Xijaas buñ ko gisee te waa Yaman gisuñu ko waruñoo sukkandikoo ca gis ga ko waa Xijaas gis ngir woor wala wori déedéet nee na bokkuñu ab gox kon li Seydina Omar lii la àtte woon te mooy liñ sukkandikoo kon réew mi gis na ko Màkka gis na ko wala fee gis na ko li ñuy sukkandikoo mooy déedéet nañ leen bàyyi seen gis ñoom ñu woor ñu wari ñun buñ gisee ñu door a woor door a wari lii mooy li ñuy sukkandikoo doonte nag am na yeneeni borom xam-xam yu wax ni moom fun gise woori ak réew mu mën a nekk waaye loolu itam bu dee ci xel rek sax du ko nangu ndax ña ngay julli tisbaar te yow yaa ngi door a julli suba ñee ña ngi julli tàkkusaan yow yaa ngi julli gee kon yooyu yeneen détails yoo xam ni ku dem ak sa xel xam ni lii Seydina Omar àtte mooy li gën a wér kon ba tey dinga ci dégg ni lislaam santaanewul ñu jël ay appareil ngir xool weer wi déedéet wala ay comme fi niveau technologique toll ñuy xool weer wi fan la toll déedéet lim santaane mooy jàkkaarloo ak bët xool ak bët boo gisee woor boo gisul matal fanweer bu dee weeru koor boo gisee wori boo gisul matal fanweer kon jàkkaarloo ak bët moom la lislaam digle waaye du ay appareil lii la yéen di jàng ci xadis ba suumu li ruxyati wa aftir li ruxyati fa in ghumma alaykum fatimul iddata thalaasina ñeenteelu tomb bi ñu waxoon mooy lan mooy faratay koor ñaata farata la am yow mbokk jullit mu tedd mi nekk ab jullit war nga koo xam ne ndax am na boroom xam-xam bu mag bu ragal yàlla nee na gépp jaamu yàlla goo def te xamoo faratay xamoo sunna ya jaamu yàlla googu kenn du ko nangu bal sax bàkkaar la cee mujj am moom yi def jaamu yàlla googu kon war nañoo xam faratay koor comme ni ma ko waxe woon Sëriñ Tuubaa mu baax mi nee na araam na ci bépp mu kàllaf mu def lenn te xamul àtte ba nee na woon képp ku réere ay faratam ak ay sunaam te laaju ko kooku alag na boppam kooku tooñ na boppam kon mbokk mu tedd mi lan mooy faratay koor ñaar la ñaari farat dong la wala ñaari farata kese la amul ñetteel amul wàññi amul doole amul wàññi koor ñaari farata la am bu njëkk bi yéene lan mooy yéene
weer wi feeñ na nga fas yéene woor weer wi yéene ju mat ju njëkk ji mën naa yóbbale weer wa bu fekkee amoo ngànt ci diggante ba dog boo amee ngànt nga bisalaat yéene ji mooy yéene fas yéene woor weer wi ñaareelu farata bi ban la mooy bàyyi lépp lu mën a yàq koor siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani koor ñaari farata la am amul dolli amul wàññi ban ak ban bu njëkk bi yéene ñaareel ba bàyyi lépp lu mën a yàq koor sunnay koor yow mbokk mu tedd mi koor ñaata sunna la am sunna mooy loo xam ni nag boo ko defee day tax tuyaaba ja gën a bari lool gën a sakkan ndax yéen da ko daan def sallallahu alayhi wa sallam waaye boo ko bàyyee am na muy demee du yàq jëf ja kon sunna mooy loolu sunna koor ñaata la koor am na ñetti sunna koor ñetti sunna la am bu njëkk bi gaaw a dog ñaareel ba yéex a xëdd ñetteel ba téye say cër ci lépp lu amul tuyaaba allahu akbar koor ñetti sunna la am sunna bu njëkk bi mooy gaaw a dog bu nee dog jot na ginnaaw bu jant bi sooy ñu dog jot na lépp loo doon def nanga ko bàyyi ba dog ba noppi xam nga dog yomb na mën ngaa jël tàndarma sax fas yéene dog mën ngaa jël kaasu kafe guux dog nga mën ngaa jël ndox guuxum ndox naan dog nga door a àgg la nga doon def waaye bu nee dog jot na jant bi sona dog jot na dogal door a àgg la nga def ndax gaaw a dog sunna la ñaareel muy yéex a xëdd xam nga xëdd fajar gi la wala tàmbalee xaaju guddi jàpp fajar muy heure bi war a jàpp koor diggante moo tudd xëdd mais bu dee guddi gi kese nii moom heure ndogu moom loolu tuddul xëdd kon ku mën a xëdd sunna la te lu am solo la yonent bi sala wax na ci ab xadis ni yàlla ak i malaakaam dañuy ñaanal ñiy xëdd inna allah malaikatu wa malaikatu yusalluuna ala mutasaxirina kon lu am solo la ñetteelu sunna bi mu nag mooy tey sa cër yépp ci lépp lu amul tuyaaba dañoo jëlale def bàkkaar de waaye tey say cër saw làmmeñ say nopp say tànk say loxo say bët bu ci def lenn lu amul tuyaaba kon dañoo jëlale def ca bàkkaar kon loolu mooy sunnay koor yéex a xëdd gaawa dog tey say cër ci lépp lu amul tuyaaba kon loolu mooy ñetti sunna yi koor